waaw yaakaar naa dëkk bi imaam beeg borom dëkk bi ñooy bunt bi kon maa leen di nuyu maa ngi nuyu it ñi nga xam ne ñoom laa àndat bayee ko Daaru Salaam ci hadara bu sell ba di hadara Maulana Seydi Alaaji Omar Ndaw maam sëriñ bi man maay jaamoo waaw sëriñ Omar Ndaw man maa di jaamoo man maa tudd sama bopp jaamu maam sëriñ bi waaw loolu sax dana gën a leer ci kanam damaa yëg ñu dugg lab ci bàyyi tam bi ndax man suñu na faa ko bëgg waaw bëgg lool dama ko bëgg dama ko wóolu Seydi Alaaji Omar Ndaw ñëwaloo ma ko kenn sëriñ Omar Ndaw dama ko wóolu dama ko gëm ñëwaloo ma ko ku yàlla bind loo moo ne sama xol ma lu laay dund loolu ñu ma xam-xam nañ waaw maa ngi nuyu sama rakk yi ma àndal bayee ko Daaru Salaam Sidna Hasan Ndaw ibnu Cheikh Seydi Mamadou Mokhtar borom xam-xam bu sell la jàmbaar tigi la waaw sëñ bi yoon wi ngaaw nii foofu la de ne ci de bu lu ci dara jëlee de da nga àgg incha allah sa maam léegi noogu démb tey soogu ñëw dara du la garan ci maqaam Seydi Alaaji Omar Ndaw maa ngi nuyu sama rakk Cheikh Seydi Mamadou Habib ibnu Cheikh Seydi Mamadou Mokhtar mooy rakk ju neex a nekkal la wax dëgg yàlla waaw man sama rakk yi sëriñ lañu ma def sëriñ te pourtant ñoom ay sëriñ lañ de li ma doon lañ doo de waaye fonk gi ma fonk moo tax ñoom ñu def ma sëriñ loolu dama ci bëgg lool moo tax fu ma toog danaa leen tàgg ndax ku la yëkkati nga yëkkati ko ku la yëkkati nag xamoo ci moom daal waaw di nuyu itam Isa Dey moom murid la taale maam borom Tuubaa la waaye sama soppe la dama bëgg lool te yàlla tax maam moom yàgg nañ de waaw maam moom yàgg nañ de keroog bi ma jàppi programme bi ma ko isee tak la ma naa sëñ bi danaa ñëw te ni mu ko waxee noonu la ko defee mu ngi nii toog benn yëri murid yi may sol sax moom moo ko ñëw lu mel ne njaxas yi may sol moom moo ko ñëw nit ku baax la waaye sëñ Muntaxa daana wax ne sëriñ bu ma dee sëriñ dul ay taalibeem rek ñoo koy siyaar dul ay taalibeem rek ñoo koy jox dul ay taalibeem rek ñoo ànd ak moom mu ne boobu ma dee sëriñ képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dan la nangoo siyaare dan la nangoo jox dan la nangoo sukk soroon ne la ñaanal te def na ko miraara di nuyu sama kilifa waaw Muntaxa Daraame moom ni jaay la si ñun waaye bu àndee ñun fa ngay foog ne sax waaw suñu taalibe la waaw ndax bëgg Seydi Alaaji Omar Ndaw bëgg Cheikh Seydi Mamadou Mokhtar Ndaw ak waa këram mu lay xaasal waaw Muntaxa Jaay moom sama soppe la moom itam nit ku baax la maa moom yàgg nañ lool dañuy toog di waxtaane Seydi Alaaji Omar Ndaw lu toll ak 2 heures de temps maak moom day bayoo ko seen kër ñëw sama kër ñu toog di waxtaane Seydi Alaaji Omar Ndaw 2 heures de temps man maam sëñ bi rek si nga mën a wax la ma wax ci mu jël sama temps bi du mu ko yëg waaye keneen ko doon moom nii lay def noonu la ko yàlla bindee man noonu la ko yàlla bindee man sañoo doon laa gëm moom laay doxee moom laay nooyee waaw cala ngo voilà kon mbokk yi li ma bëgg waxtaane mooy waaw dama ko fàtte man soo tàmbidu dëgg la sama dama bàjjan la yaayam mooy magu sama papa mooy soxna maa su ndaw moom it sama waay la wax dëgg yàlla sama nit la de waaw bi ma ko yëgalee mu ne man ni lu mu mën def danaa ñëw ñi bëgg a ñëw sax bëri na waaye oto bi moo ko matewul waaye loolu lu may tekki mooy jëf ji yàlla nangu na ko ndax bu fekkoon yàlla nangu ko daaw mel doon nii konoon gannaaw la jëm waaye fay gën a avancé rek nem seen xol yi Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ngi ci saf ci sàpp nag laa wax te jàpp naa ne mu ngi ci nag kanam la jëm bu leen ci ragal dara ni ko suñu asam waxee foofu soo naa ko tëye man suñu wax suñu dëgg damay la ok thème bi ma bëgg a waxtaanee mooy al ixlaas sellal ixlaas laa bëgg a waxtaanee tey waaw lu jafe nag sellal jafe sellal la jafe moom laa bëgg a waxtaanee tey
fàttali leen li ci yàlla wax fàttali leen li ci Seyduna Muhammad wax fàttali leen li ci borom xam-xam yi wax ak Seydi El Hadji Mandaw radiyallahu taala anhu waaye balaa loolu comme cant lañ wax te bu ñuy sant mooy Seydi El Hadji Mandaw dama ko bëgg ubbee Seydi El Hadji Mandaw naka la def ak ixlaas moom ba noppi soo ko wax lan mooy ixlaas waaw maam sëriñ naka la def ak ixlaas waaw waaw dégg leen de waaw dana neex de Seydi El Hadji Mandaw dafa dund lixlaas ba ni mu wujjoo boromam subhanahu wa taala mu wëna xol loolu lu koy firndeel mooy demal ci téere bu ñuy wax Yawaaqitul Faraa'id moo leen doon jàng léegi yaa ngi dégg mu naan zakki salaati wa azkaari wa naafilati yépp musakkiyan lak yaa sayyidu ya Allah laa ilaaha illallah mu ne yàlla man Seydi El Hadji Mandaw na nga sellal sama julli julli may julli na sella maanaam naa ko def li wajhi Laahi tabaaraka wa taala sama laskaar yi may sigar na sella naafila yi may naafila na sella yépp musakkiyan lak yaa sayyid ndax yàlla bu tudd doon sayyid du mën a seede ku sellal ak ku sellalu moo doon moo tudd sayyid mooy koo xamante ni seet na lépp dara du xew fàddu ko mënta ne lu xew ci kanam lay xewee moo koy tewee mooy nekk garanti bi dara nga ci mënu mu waxaat feneen ne sakki ziyaami waadi wa tilaawatana muxlisatan lak yaa sayyidu ya Allah mu ne yàlla na nga sellal sama koor yi may woor weeru koor yi na sell moo xam kooru farata la moo xam kooru naafila la waa di kóllëre gi ma fasanteeg yow na sell keroog bi ñu nekkee ci aalamul arwaax yàlla dajale ruuf yëpp ne leen alastu bi rabbikum xaalu gaa yi ñëpp ne balaa keroog moom kenn bañutoon moom ko bañ kay fii nga bañee koo bañee fii nag xamoo kóllëre goonu seen moom laay bañ mu dagg diggante ma yàlla moo tax mu ne ko wax di na sell bu mu ne balaa foofu ñëw fi ne déedéet maa lànk bu mu ci bokk wa tilaawatanaa Seydi El Hadji Umar radiyallahu taala jàng yi may jàng alquran na sell yépp muxlisatan lak yaa sayyidu ya Allah tollu boo ko xool ci téere mi sax bari na ci demal ci téere bu ñu wax loolu ma ko noonu yaa ngi dégg mu naan alhamdulillahi munsiri bi min karamin baran muyitan bi dina raqi wal hikami lawul kamalaatu walaay baatu mun faridan bil mulki wal majdi wal baqaayi wal xidami lu mu ca teg xasattu am daa moxtaari moxtaar la wax moxtaar mooy léppi Seydina Muhammad boo ko tudd rek tudd nga léppi yonent bi boo dara mu tarri batan yoo xam ne dafay kontaan loo ahlu saba wal wafa wal hubbi ñett ngoog wal xidam ñeent waaye lan la ci teg loolu moom intéresse man xaalisatan lil maliki aqi mursidi maanaam mu ne tagg yi may tagg rasulullah yi tagg yu sell la maanaam tagg yi génn na ci ñàkk sell tabbi na ci sell xaalisatan lil maliki aqi mbir moom tagg yi aji sell la ñeel buur dëgg bi nga xam ne mursidi yi moo yónni Seydina Muhammad kon borom daal ku dund ixlaas la
ixlaas li tax mu jafe mooy benn jëf bu baax bu yàlla nangu képp boo def ngir yàlla tax te yàlla nangu texe nga. benn jëf boo def te yàlla dong moo tax nga jëf ko du ngisal du dara dama ne texe nga moo tax ixlaas jafe dafa jafe lool waaw. Seydina Muhammad dafa am bis mu toog ak saaba yi moom Seydina Muhammad comme ni mu tegee yéen nii rek yonent bi ne leen aqufu ma aqaafu aleykum man ndax yéen saaba yi du ngeen ragal jikko ju bon jikko ju yees jikko ju dellu gannaaw jikko ju yàlla ŋàññi yonent def ŋàññi ko jikko joo xam ne man ragal naa man rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu dal ci seen kaw bi maanaam hal aqufu ma aqaafu aleykum ñaatu xel gi man ndax du ngeen ragal jikko joo xam ne man rasulullahi ragal naa jikko jooju dal ci seen kaw saaba yëpp jàq ñëpp tiit ndax jikko ju rasulullahi ragal mu dal ci kaw saaba yi jikko jooju xam nga ne baaxul saaba yëpp na ko yaa rasulullah ah jikko jooju ban jikko la ñun xamuñ ko de rasulullahi na leen jikko jooju mooy ashirkul asqar waaw mooy bokkaale bu ndaw mooy shirkul asqar waaye ba tey saaba yi xamuñ lan mooy shirkul asqar ñu ne ko yaa rasulullah wa ma shirkul asqar lan mooy shirkul asqar yonent bi rasulullah ne leen shirkul asqar moom mooy lan arriya mooy ngistal lu bari ci jamono ngistal moom ñëpp xam nañ ko yaaw na jarul leer mooy jëf joo xam ne danga koo jëf ngir nit ñi tàggal donc moo baax moo sell moo am masla moo tabe moo mën a jaamu yàlla te loolu yëpp yàlla taxut dama ne jëf ji neen la baaxut yàlla gërëmu ko ndax mi ndeefi fay ba ngay dox ci seen principe yàlla mooy fay subhanahu wa taala yàlla mooy fay xam nga sirku ñaar la sirkul asqar laa wax léegi am na beneen bu ñuy wax sirkul akbar moo tax tey mu leer barki maam sëriñ bi Seydi Rajo Mandaw xam nga sirkul asqar mooy riya ngistal sirkul akbar nag moom maanaam jëmmi yàlla ji ngay adressé carrément saxal ci moom lu jom masala nga ne yàlla am na doom wala nga ne yàlla am na jabar wala nga ne yàlla am na fu mu bàyyee ko wala nga ne yàlla am na nawle yàlla amul doom yàlla amul jabar amul nawle amul fu mu bàyyee ko moom allahu subhanahu wa taala ni mel moom dong moom kenn moo ko mel laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir dama ci alquran waaw ci sootu ixlaas man ci ixlaas bi waaw yàlla nee na qul huwa laahu ahad ko kenn la bu boobu allahu samat moom la ñëpp jublu ku ko woon gannaaw torox ndax maa mi si lépp suñu mu ngi koy tagg xasa dakal xalku muxtaajina xaatibatan yaa malikal mulk yaa sambul mu ne ko yàlla mbindeef yëpp jublu nañ la kenn woon la gannaaw ndax yaa amee nit ñi ku la woon gannaaw yàqu mu ne ko xasa dakal xalku ñëpp muxtaajina yow lañu yittewoo yow yàlla yow lañu soxlawoo yaa malikal mulk allahu samat ci laa ne kooku lam yalit kenn jurut mukk ci àddina walam yulad jurut kenn walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla amul morom amul nawle yàlla moom mooy yàlla rek kon loolu mooy sirkul akbar
te Sidi Laaji ma ndaw dàq na xamu doomu yàlla nga ne yàlla am na doom sëñ Maodo dàq na ko waaw sëñ Maodo wax na lépp boobu dara kanaa kay teel ma fi ne rek yaacaara rek waaye boo defee gëstu xam ne sëñ Maodo waaw tuwaat ka yaa ngi dégg mu naan rabbi taqaddasta an mislin waan waladin waan amakina yaa majidu ya allah waaw mu ne yow sama borom taqaddasta set nga yow sama borom taqaddasta dëñ nga yow sama borom taqaddasta jomm nga an misli koy emot xamut waan waladin doom xamoo ko waan amaakina xamoo place déedéet yàlla amul place mi def moo koy am ñun ñii ñooy am néeg bu ñu tëdd kër yu ñu dëkk oto bu ñuy war yàlla amulul boo demee ci wàqi mu naan la wa rabbuna qaa'imun bisaati muqtadirun doona lama jinniya yum yama wa rabbuna xaadimun bisaati muqtadirun doona lama jinniya yum yama tawakkal nee na wa rabbuna qaa'imun bisaati muqtadirun doona lama kini yàlla amul place mu waxaat ne rabbi taalayta an zawjin wa an waladin wa an hawaayija yaa majidu ya allah mu ne yow sama borom taalayta jomm nga an zawjin ci jabar doo ko am de wa an waladin wa an hawaayija xaaju mi ndefu ngay am waaye du yàlla xaaju mi ndef moo koy am waaye du allahu subhanahu yàlla lépp lu mu bëgg fanaan ko kun fa yakun kon yàlla du am doom du am jabar du am nawle parce que ku ci nekk ku ne yaa ngi ci cercle akbar comme rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nag cercle asqar lay may tundikaloo saaba yi waxuma laa cercle akbar moom kon boobu ku ci nekk sànku nga ëllëg yow na xam foo jëm sawar li ma jëm yonent bi ne yaqulullahu taala yàlla dana wax kañ la yàlla di wax yaqulullahu taala lahum yàlla dana wax ak ngisalkat yi kañ yawma yujaasil ibaad bis ba nga xam ne yàlla dana fay jaam yi bi amaalin ci seen jëf yi keroog yàlla dana wax ak ngisalkat yi mooy keroog yawmal qiyaamati bu ñëpp dekkee taxaw ci kanam allahu subhanahu wa taala dañ ko tuddee yawmal hasri dañ ko tuddee yawmal nas'i yawmal fas'i yawmal xisaab yawmal qiyaama bari na tur lool keroog bu ñëpp dekkee taxaw ci kanam allahu lambiyaa yi taxaw aarifiin yi taxaw kaafiriin yi taxaw munaafiqiin yi taxaw mooy ngisalkat yi mooy naafiq yi parce que ngisal ci jikkoy naafiq la bokk keroog yàlla dana wax ak ñoom la leen yàlla wax yàlla leen ishaabu ila allazina kuntum turaa'una lahum fi dunya yéen kuréel gi dam leen ànd ak kuréel gi nga xam ne dañu ngisal ci àdduna bu ngeen demee fansuru ngeen xool ba xam hal tajiduna indahum xayran ba xam da ngeen fekk ci ñoom yiw ba xam da ngeen fekk ci ñoom jàmm waxu yàlla jooy ki ko firi mooy benn borom xam-xam
mu ne waxu yàlla jooju li muy firi mooy li anna amalahum fi dunya kaana ala wajhil qidaa moo tax fa yu'amiluuna fil aaxira ala wajhil qidaa mu ne ñoom gisalkat yi jëf yi ñoon jëf ci àdduna yépp dañ doon xoranteeg seen borom dañ doon naxanteeg moom maanaam la ñuy def gëmuñ ko moo tax yàlla ëllëg yombal xiyaam dana fayanteeg ñoom comme niñ doon jëfan niñ doon jëfee ak yàlla maanaam fa yu'amiluuna ala wajhi fil aaxira ala wajhil qidaa al aaxira yàlla dañ leen fay moom itam wajhul qidaa maanaam kem niñ jëfee rek kem noonu lan la yàlla di fayee te fay gi mooy lan amoo fi dara demal safara loolu kese la loolu kese la loolu naa ci ñëw damay bañ a lab ci sa ñëw ndaw bàyyi tamit waaw woo kama qaala Allahu taala yàlla wax na lu ci alquran dama ci suur nisaay yàlla nee na innal munafiqina yuqaadi'uuna Allaha wa huwa qaadi'uhum yàlla nee na naafiq yi ñu ngi waranteeg man yàlla waaye nañ xam ne may itam danaa warante ñoom de waaw yàlla ko wax de te sóotu nisaay dama xool ko dama gis ay boobu borom nga ko fi neen li muy firi mooy yaghni yujaazihim yàlla nee na ñooñu danaa faylante ñoom jazaawul qidaa mooy li may wax sànq rek moo tax fa yabtulu sawaabu amaalu bu mu faylante ñoom loolu nag seen jëf yëpp a yàqu du ñu am dara lu baax gannaaw ga nag yàlla ne leen izhabu ila llaziina amaltum li ajlihi dam leen ànd ñi nga xam ne dañoo jëf ngir seen bopp ñoom mais jëfuñ ngir man yàlla subhanahu wa taala ñu perte sànku yàqu yàlla ci yàlla mosul yàlla neen fa innahu laa sawaaba li a'maalikum ndax tey amu leen ci man yoon laa sawaaba li a'maalikum indi ndax li annaha lam takun xaalisatun li wajhillaahi taala moo ne yéen seen jëf yi sellu ñenn man yàlla subhanahu wa taala moo tax tey amu leen ci man payoor li mu leen di fayee mooy safara te dëgg na leer ci kanam incha allah mu ne innama yastawjibu abdu sabab isa kaana amaluhu xaalisan li wajhillaahi taala ki yàlla waral ci moom na ko ëllëg yomal qiyaam danaa la fay yool xattali ci sama yërmande texel la nga dugg àjjana mooy koo xamante ni jëfam yépp yàlla moo taxoon moo doon ko def subhanahu wa taala moo tax ñu ne yàlla àdduna gi rahman la tudd waaye rahim yi alaaxira rahim la tudd ñu koy misaalee ganaar guy nen buy boofu yëpp lay boofu ndóor du xale benn waaye buy tocc yi ba bu yële buy boofu ndóor ne ñëpp mooy rahman bu toccee ñi bàyyi fu ñu rek mooy rahim borom xam-xam noonu lañu ko misaalee loolu moo gën a neex dëgg xam nga waaw moo tax mu ne fa isa kaana li xayri fii shirkatun fa laahu bari'un minhu bu dee jëf ci nag keneen moo tax nga koy def yàlla nee na bokkaale nga ma man boobaa jëf jooju dañ naa ci man allahu set naa ci bokkutuma taxawee naa nali man dala seenaan ba xam da nga jëf ñoom déet laa nafa illallah njëriñ ñëw ci loxol kenn pour allahu subhanahu wa taala waaw Seydina Muhammad salaay salaam wax na ci hadis ne mu ne yàlla dana waxaat beneen wax moom yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na ana aghna surakaay ani shirki man yàlla maa gën a bañ way bokkaale yi ani shirki ca bokkaale gañ ne man yàlla bëgguma ko may bokkaale bëgguma ko mu waxaat ne ana ghaniyun
anil amali alladi fii shirkatun li xayri man yàlla aji bañ laa aji récité laa aji delloo laa jëf joo xam ne ki ko jëf dafa ma bokkaale ci jëf jooju keneen ku dul man Allah subhanahu wa taala mu tekki ne fa man amala amalan asraka fii xayri fa ana minu bariwul képp koo xam ne jëf nga jëf bokkaale ma ci jëf jooju man yàlla dañ naa ci jëf ji pare naa ci sama yoon woktu ci waxu yàlla jooju benn borom xam moo ko firi mu ne yarni min al amil fa fi hada al qabru dalilu ala anna allah la yaqbalu min al amali shay'an ila ma kana xaalisan li wajhi llahi tabaraka wa taala mu ne yàlla waxam jooju dafay tegtal ne yàlla du nangu benn jëf lu mooy jëf ji dafa sell ñeel allahu subhanahu wa taala bu sellu rek yàlla bëggul te yàlla bu bëggul jëf ji sànku na yàlla bu bëggul jëf ji nen na yàlla bu bëggul jëf ji yàqu na mu ne fa isa lam yakun xaalisan fala yuqbalu minhu bu fekkee jëf ji sellu yàlla du ko nangu te wala sawabulu fil aaxira ëllëg yawmal qiyaama yàlla du ko fay yow te ko boo masiru ila jahannam ëllëg yawmal qiyaama yàlla safar la ko jëmee yàlla ne kii jëf-jëf te jëf ji sellul ñeel ma man yàlla ëllëg yawmal qiyaama bu ñu dajee du ma ko fay benn yoon du ma ko xool bëtëb yërmande safar laa ko jëmee yàlla nañ ci yàlla musal te loolu maanaam dalil bi ci Alxuraan indi mooy demal ci sootu Israël ay 18 yàlla nee na man kaana yuridul ajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u liman nurid summa ja'alnaa lahu jahannama yaslaahaa masmuuman madhuuran ca sootu Israël ay 18 man kaana yuridul ajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u borom xam-xam yi nee na li ci yàlla na moom mooy yaani man araada bi amalihi dunya mooy koo xam ne jëfam yépp àdduna kese la ci nam képp nañ ko gërëm nañ ko dagg na kër yi gën a bëri oto yi gën a bëri page bi gën a bëri waaye moom yàlla yoonam wuuti loolu mooy man kaana yuridul ajilata mooy koo xam ne àdduna rek la bëgg jëfam yëpp te wala yuridu sawabal aaxirati bëggul ëllëg yawmal qiyaam yàlla fay ko yool yàlla nee na kooku a'taynaahu fi dunya miqdaaru maa nashaa min aradi dunya yàlla nee na kooku dinaa ko jox ci àdduna lu ma soob man yàlla comme àdduna ko ñor danaa ko jox man lu ma soob lu ma neex laa ko jox bu bëggee ay kër danaa ko jox lu ma neex ci kër bu bëggee ay oto danaa ko jox lu ma neex ci oto lu mu teg li ma nurit man kaana yuridul ajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u point ngay taxaw foofu ma toj loolu ba pare nga jël li ma nurit mooy tegu di li ma nurit borom xam koy nee ne li may firi mooy an nuhlikuhu maanaam yàlla nee na kooku danaa ko jox àdduna ki bëgg àdduna kenn danaa ko jox àdduna ngir lan ngir ëllëg bu dajee man ma xalaat ko ñu ne déedéet li ma nurit li may firi mooy an nuxtihi bi iradatina ay mata laa bi iradatihi ñu ne li ma nurit li may firi mooy yàlla lim na mu ci baat boobu mooy dinaa ko jox loo xam ne man sama bëgg-bëgg ci lay dox maanaam man may bëgg dara jox ko waaye dama xool moom bëgg-bëggam ni ma ko bëggee ma joxee ko noonu du ma ko def mu teg la su ma jaal naa loo jahannam su ma jaal naa loo jahannama
borom xam nee ne li si yàlla mooy yaani aw jab naa loo fil aaxirati jahannama yàlla ne ko xam ne àdduna la bëgg ba ma jox ko lu ma neex ci àdduna warlu naa ci moom ëllëg yawmal qiyaamati jahannama mooy këram min yàlla mu ne warlu naa ci moom ëllëg yawmal qiyaamati safar suy wax jahannama safar su tàng la nga ñëw ci yaslaaha ay bi daana ko de pat baat laa lay tojal fi ni nii pat baat yaslaaha yaani yadxuluha danaa ko dugal safara nga ñëw ci masmuuman yaani yasummu nafsuhu wa yasummuhu xayruhu yàlla ne ko su ma dugalee safara moom dana yedd boppam ndax man maay def fi la moom moo teg lii waaye wa yasummuhu xayruhu yi nag kenn dana ko yedd sax ku dul moom dana ko yedd ki texe dana waa diw moom lu ko dugal fële kee ñàkk na bopp di nii da jëfal yàlla moom mooy jëfal mi def kee ñàkk na bopp di loolu mooy wa yasummuhu xayruhu ay baa ngi soog a daanu madda huuraan fa laay bi daanu madda huuraan ba nga koy nee li ci yàlla nag mooy yaani matruudan mubidan min rahmatillahi tabaraka wa taala kooku maanaam dañ koy dàq ci bëgg xam dina tong li tintuwul yàlla jëfalul yàlla ëllëg bu ñëwee yow xam yàlla nee na kooku dama koy dàq waaw dama koy soril min rahmatillahi tabaraka wa taala sama yërmaane du ko sax xencu du ko gis te àllaaxira ku fa amul yërmaane yàlla ku ni moom ah yaa ci beneen classement ba ndax yow mel xam ñaari classement fa am classement bu baax bi ak classement bu bon bi ku mot nekk ci classement bu baax bi kay am ci classement bu bon bi rek ay loolu la di waaw kon ki nga xamante ni ngisal dong mooy mbiram lii mooy payam ëllëg yawmal qiyaamati nañ ko moytu ngisal baaxul yàlla ñu ci yàlla musal léegi mu des ki nga xamante ne moom yàlla rek lay jëfal waaw loo gis lu ne am na sabaan bi ba mu des yàlla subhaanahu wa taala am na suñu fu mu waxee ne rabbi ta'alayta an niddin wa azminatin jànk di waxee cal ngo fi ni yoo am nga kanam am gannaaw cal ngo voilà loo gis lu ne am na safaan kii ngisal am na maanaam kii ngisal am na koo xamante ne moom du ngisal léegi nag ki nga xam ne du ngisal nag lan mooy payam moom ëllëg yawmal qiyaamati waaw yàlla wax ci alxuraan ne wa man araada al aaxirata wa sa'ala sa'yaa wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sa'yuhum mashkuuran ci sourate Israa moom itam ay 19 wa man araada al aaxirata borom xam-xam yi neen li ci yàlla mu wax ni man araada sawaabal aaxirata maanaam képp koo xam ne dafa nam mu ëllëg yawmal qiyaamati yàlla fay ko yool atti ko ci seen maandeem texal ko dugal ko àjjana wa saala saxya loolu mooy lan yaxni amalul aaxirati amalan min al amali saaliha te xaalisan li wajhillaahi tabaraka wa taala maanaam jëf yi ngay jëf ngir àllaaxira yàlla fay la tiyaabo jëf yooyu dafa bokk ci jëf yu sell yi mooy wa saala saxya maanaam mu jëf-jëf ju baax rek ci gàttal waaye nag fekk wa mu'minun fekk mu di jullit de balaa nga jëf-jëf ju baax yàlla du ko nangu kiraaman kaatibiin di ko note na diw doomi diw moo def jëf ju baax ji yàlla fay na ko lii day fekk wa mu'minun fay fekk nga gëm yàlla nag ba pare boo gëmul yàlla naa déedéet bëgguma ndax imaan ku mu new ci soxal bi rek selloo balaa ngaa sell imaan dafay ne ci soxal bu pare te dañoo xam ne inna laa tayyibun laa yaqbalu illa tayyib
yàlla dafa seet am na beneen riwaaya bu ne inna laa xaalisun laa yaqbalu illaa xaalis benn la rek kon balaa nga jëf ju baax yàlla di ko téye di pugguréew ju ci moom yàlla ngir ëllëg boo dajee moom mu fay la ko day fekk woo mu'minun ba nga nee na yaani maa la amal yakunu mu'minan xanaa li ma jëf yëpp day nekk nit koo xam ne ku gëm yàlla la ndax li annahu laa yaqbalul amal bi xeyri iman mu ne yàlla du nangu jëfu koo xamante ni gëmul ko du ko nangu boo dee fee nag def jëf ju baax yàlla fii la koy fay moom ci àdduna boo dee fee romb ko sonn nga dimbale ko fii dañ la koy fayee benn mu fay la ko wér nga gën a wér boo feebaroon wér wala mu fay la ko alal ju bëri mbaa fanoo gudd fii laa yem jullit ñi moom la ñuy fay yomal kaam ifri yom xamuñ fa dara taxawal ñu ne safaraa ngi ni dugg leen loolu kese la amul leneen yàlla ci yàlla musul ay ba daana gudde maa ngi ci woowu mu'minun ba léegi fa ulaayka yàlla nee na fa ulaayka ñooñu la gaay ba doon ko xam ne fa ulaayka yaghni allazina ya'maluna wa yatlabuna sawabal axirati waaye wala ya'maluna li riyaa'i dunya ñu ne baatu fa ulaayka li ci yàlla nag mooy ñi nga xam ne dañuy jëf di sàkku yoon ëllëg yowmal qiyaamati ngir yàlla fay leen waaye jëfuñ ngir gisalu àdduna jëfuñ ngir ki leen tagg jëfuñ ngir ki leen xas jëfuñ ngir ku kontaan jëfuñ ngir ku mer noobu mayen lañuy dund ñoom li booy wax noobu mayen ñoom noobu mayen lañuy dund waaw moom la ñuy dund toppatoo wuñ kenn yàlla lañ toppatoo subhaanahu wa taala képp ba tey ay ba daana gudde maa ngi ci foofu laay yàlla nee na kaana sax yu maskura kaana sax yu maskur yaani amaluhum maqbulan yàlla nee na ñooñu seen jëf ji nangu naa ko man allahu yàlla dafa fier ci jaamam bi nga xam ne dafay jëf ngir moom yàlla dafay puguréwoo jaam boobu bu koy puguréwoo ndax boo jëfee te yàlla tax yow yaa ngi wane ne yow faale nga yàlla yëg nga yàlla jox nga yàlla gëdd boo defee nag te yàlla taxut yaa ngi wane ne yow xeeb nga yàlla soofantal nga yàlla yàlla ku soofantal doo ko nettali ma ko caddina koo xam ne léppam ci loxoom na ne wa jumial mulku wa tadbiru muqdaratan fi yadi siraati seydaraji man daw mu ngi wax ci nasaate wa annahu muridul kainat wa annahu muhdisul hadisat allahu subhanahu wa taala yow man bu muy xëy dugg rek damay lap bàyyi ma ne ci tam bi rek mañ ko génn waaw yàlla nee na ñooñu seen jëf yi nangu naa ko kon mooy jëf te yàlla tax kon maanaam ñaari kuréel moo am kon mooy kuréel goo xam ne jëfuñ te yàlla tax ak kuréel goo xam ne dañuy jëf te yàlla tax kuréel gi jëfu te yàlla tax yàlla nee na ñooñu sabar laa leen jëmee kuréel gi jëf te yàlla tax yàlla nee na ñooñu àjjana laa leen jëmee mooy yéen ñii seen jëf ci góob xam ne yàlla moo tax subhaanahu wa taala bu doonoon yàlla aleer na kat daaw mel doon nii nañu wax ne dëgg nit fay sant wa in sakartum la azidannakum bu ngeen sant yàlla dolli bu ngeen sant na yàlla teeloom nii seen gam gi avance seen gam gi aleer waaw ñu ne xama leen pas-pas da fekk doo yéen ko teg seen bopp kon nag sant leen yokk na de wala yokk na lool to arka te kanam na jëm nag kon ñaar ñi ñoo am kii def te yàlla tax ak ki du def te yàlla tax moo tax benn aaya bi ci tegu dafay leeral ñaari kuréel yi ban position lañ taxawee ci yàlla wala yàlla ban position la am ci ñoom moo tax mu ne kullun numidu haulaay wa haulaay min ataa'i rabbi wa ma kaana ataa'u rabbika mahsuran ci sourate Israël moom tam aaya 20 waaw
kullan nimidu haulaay wa haulaay min ataay rabbika nañ taxaw ci point boobu loolu mooy lan yaani yuxtaa kullal fariqayni min rizqi rabbika maanaam ñaari kuréel yi ki nga xam ne maanaam dafay ngisal ak i jaamu yàlla yépp yàlla mu leen di xapp teraangam bu ko neexoon mu ne yow soo ma ngisalee du ma la jox teraanga ki ngisalut koo lay jox teraanga waaye defu noonu li tax defe ko mooy yéen maanaam nga yaatu moo tax ki nga xam ne mu ngi ci yoon bu baax ak ki nekk ci yoon bu bon yépp yàlla mën na jox teraanga te booy seetlu sax da ngay gis ne ki nekk ci yoon bu bon moom la yàlla gën a xapp teraanga seetlu yu fi rek fi ne bi nga xam ne gëmul yàlla moom la yàlla gën a xapp teraanga moo gën a siw moo ëpp alal moo ëpp wér moom la ñu gën a bàyyi xel yow miy jëfal yàlla moom yaa torox ci bëti nit ñi waaye yaa te dafa yàlla te alkaraamatu min Allah teranga yàlla ne tedd ci nit ñi nag xeebulu fa yàlla moom loolu du dara yàlla nu ci yàlla musal du tus wa ma kaana ataawu rabbika maxsuuran ay bi soo ko daan loolu mooy lan yaani ma kaana risqu rabbika mamnuan min al mumini wal kaafir wal birri wal fajir maanaam yàlla teraangam xajul ko kenn waaw teraangam xajul ko kenn moo xam jullit bi la mooy mu'min moo xam kaafir bi la mooy yéeféer bi moo xam birru bi la mooy aji baax ji wal faajir mooy kàccoor naan ko du sàngara yeeg njaalokat yi ñoo ñooy faajir naan ko du sàngara ko mooy kàccoor njaalokat yi ñooy kàccoor waaw kàccoor moom koo gis maame ñaari jikko yooyu kàccoor la waaw parce que kàccoor mooy nga xam ne lii yàlla bëggul ko nga koy def loolu mooy kàccoor bi suñu loo nee na maxsiyatul abdi maal arfaani min juratil abdi ala dayaani mu ne yow yaa ngi mooy yàlla te yow xam nga ne li ngay def nii yàlla bëgg ko mu ne loolu moom ñëwee yàlla fa la yem ku booy wër ku ñëwee yàlla jàppal ko yow xam nga ne njaala baaxul naan sàngara baaxul jëw baaxul fen baaxul ngisal baaxul nga nuur ci si yoon nee na booy wër ku ñëwee yàlla dëgg jàppal ko léegi-léegi ñu xool di nu ko yow yaa ñëwee yàlla fekk ñëwul yàlla fi nga ko yeb rek waaye ki ñëwee yàlla mooy ki xam yàlla tere nga teg sa tànk yi kenn saatu la xool waaw moo tax mu ne faqat bayana allahu taala fi hadhihi al aya yàlla mu ngi leeral ci aaya bi ne an man amala li xayri wajhi llahi fala sawabullah fi l axira te wa ma'waahu jahannama waaye wa man amala li wajhi llahi taala fa amaluhu maqbulun wa iza amala li xayri wajhi llahi taala fala nasibu lah min amalihi ila al inaayi wa taab kama jaa fi qabl mu ne yàlla mu ngi leer ci aay bi ne képp koo xam da ngay jëf te yàlla tax yàlla ne ne man nangu naa ci jëf yi ku du jëf te yàlla tax yàlla ne ne man nangu mu ci jëf yi ay boobu loolu lay leeral waaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi nee na nag ki gën a nay mooy ki dégg sama tur fi te jullu ci man ñu ne Seydina Muhammad nga ne bat wax leen sallallahu taala alayhi wa sallam waaw yonent bi wax na ci hadis ne rubba saayim laysa lahu hassun min sawmihi ilal juu wal atash waaw wa rubba qaayim
laysa lahu hasun min qiyaamihi ila sahri wa nasab. yonent bi nee na bëri na kuy woor sonn ci koor gi lool mu ne am ci koor ga dara lu mooy xiif ak mar képp la caa jëlee waaye amu ci yàlla. bëri na koo xamante ni mu ngi fanaanoo naafila ñaar fukki rakk fanweeri rakk fukki rakk da sëgg di siggi rek bu paree rek ñu xabaar ko yonent bi nee na kooku xamu ci naafilem ko dara lu mooy ñàkk nelaw sëwru mooy foog ñàkk nelaw war na sab ak coono képp la caa jëlee lu tax mooy isa lam yakun somm wa salaatu li wajhi llaahi taala fala sawaabu la. bu dee woor yi ngay woor ak julli yi ngay julli yàlla taxul yàlla du lu fay yàlla ñàkkul bopp bu dee ñàkk na bopp ci am na la ñàkkee bopp moom bu dee am na laa wax bu dee waxuma am na dama ne bu dee am na fii la ko defee ndax xam nga fii danga ko may mu lay teral calu nga ko te ñun maam ni ñu jàppe ñàkk bopp mooy ku la faalewut nga koy faale kon kii mooy yàlla faale du yàlla di ko teral kon bu dee ñàkk na bopp àdduna la waaye àllaaxira am na fa bopp moom xëy na ngay balaa nga ko xenju moom da nga jëf ngeen moom waaye lu tax loolu mooy yàlla dafa yërëm jaam yi boo demee ci waa xit borom daaw da ngay wax ne anta tajoodu li asiga wasira sadid mu wasian rahmatan yaa barru yaa واسيك وسير سديد واسع رحمة يا بار يا الله كسرت جودك كسرت جودك يا رحمن مختخرا حاجاتكم للورى يا بر يا الله أنت تدود لعزيك وسير سد مواسعا رحمة يا بر يا الله أنت تجود Señor no nee na ante yow tajoodu yaa tabe yaa baax yaa laabir yaa am yërmande ante tajoodu ci kat li asiga ki lay mooy falaay mooy nga xam ne mu ngi lay mooy nga ko jaral wasi rasadin ak ki jub maanaam tamit nga ci ki la topp ak ki la topp la moo tax loolu tabi ko maanaam ci ki la topp ak ki la topp mooy mu wasi'an rahmatan séeréer gi moo yaatu ndax yaa moom mbindeef yi kat mbindeef yàlla leen moom di ñëpp yàlla seen borom te kenn ku ne li nga moom fa nga koy bëgg li nga moom soo ko wanee jikko jum xamul ci yow rek mel na nu la neexul waaye fekk mu ngi mel nu la neex doo ko woon jikko ci safaanu mbug yàlla mbugal gi muy mbugal jaam yi dañ mel nu ko neexul waaye yàlla bu sañoon ñëppay texe wàññiwu ko dara tus nu ko wàññi waaye nit ak jinne lañ dëgër bopp moo dañu tudd leen saqaleen yi ñaar ñi seen xam ne seen bopp yi dafa karang dëgër bopp lañ def jaaral fii ñoo fële ñu rek jinne ñoo raw nag wu dof xam nag wu dof moom day waaw kon maa ngi woon ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bëri na kuy oor sonn lool ci koor gi bëri na kuy naafila sonn lool ci naafila gi mu ne amut ci yàlla ndax lu tax mooy sellul xaaral hakim minal hukumaa yi benn borom xam-xam dafa wax ne man amala sab'atun doona sab'atin
lam yanfa'u bima ya'mal mu ne képp ku def juróom-ñaar bàyyi juróom-ñaar yi jëf ji nga jëf du la jëriñ dara tus du la ko jëriñ waaw ñaari juróom-ñaar yi ñu ànd moom foofu booy def juróom-ñaar yi rek day na juróom-ñaar yi mu mën laa jëriñ waaye boo defee juróom-ñaar yi bàyyi juróom-ñaar yi le jëf ji nga jëf du la jëriñ dara yéen juróom-ñaar la doo ma ko laaj ok awluha bi ci njëkk mooy an yaamal bil xawfi doonal xasri loolu mooy lan yaani yaqulu inni aqaafu adaballah waaye wala yuxassiru mina sunub waaw man de faa ragal mbugal yàlla safara ni mu tàngee ni ñu koy waxee ragal naa ko bàmbeel ni mu lëndëmee ni mu xatee jaan yi ñu fay tudd ak jiit yi man ragal naa ko te yow doo benn bàkkaar da nga ne ragal nga mbugalam yàlla mbugal yàlla kay li koy waral mooy bàkkaar seetlu nga ko mbugalam yàlla bàkkaar moo koy waral boo ragalee mbugalam yàlla dangay daw bàkkaar waaye boo ne ragal naa mbugalam yàlla te dawoo bàkkaar ragal gi nga ragal mbugalam yàlla du la jëriñ dara du tax nga mucc si booy dee ñu lay mbugal ak ku la mën a jur ba mooy bu njëkk bi moo tax mu ne falaa yanfa'u zaalikal qawlu shay'an wax jooju muy wax naan man dama ragal mbugal yàlla du ko jëriñ dara mooy bu njëkk bi wasaani bu ñaareel bi mooy an yaamal bir rajaa doona talab loolu mooy lan yaani yaqulu inni arju sawaballah waaye wala yatlubuhu bil a'mali salih loolu mënta ne di nga ne man bëgg naa yàlla fay ma maa ngi yaakaar ne yàlla dana ma fay tiyaabu teew defoo benn jëf ju baax yow doo julli doo xoor doo wax dëgg tas mbokk nga fi ne lor dëkk ndoor naan sàngara njaalo gu métti benn lu baax defoo ko nga ne yàlla dan la fay loolu mënta ne ñu bëri nag noonu lañ mel yàlla kii borom yërmande la yàlla borom yërmande la yàlla borom yërmande loolu la ñuy wax yàlla kii borom yërmande la julli moom yàlla ba nga dajee yàlla danga xam ndax borom yërmande la foofu wala fii la nekk rahman fële rëyim la fii ki doon sonn fii rek laay jëriñ fële boo sonn fii boo demee fee da nga rëccu loolu da nga ko rëccu yàlla du morom subhanahu wa taala moo tax mu ne lam tanfahu maqalatu shay'an koo wax jooj du ko jëriñ dara yaakaar fayoor yàlla balaa mu laa jëriñ day ànd ngay jëf yu baax ngay julli di woor digg boo gis mu tas nga dem fexe defar ko ku ñëw naan la diw gee nangam di yàq jaram nga ne ko man xamu ci moom loolu ko lu baax laa xam ci moom jànni ko du ko defati waaye bu ñëwee nga meeku nopp mu ngi koy déggu naa si moom lii sax nangam dégg na sulli lu baaxut nañ bàyyi yàqante bi jullit dafay dëggu jikko yu riche la yàlla jël def ko si jullit jikko yooyu nag yow jullit bi yaa koy incarné maanaam yaay sawarlu yàlla fekk ci la si waaye boo téye sa bopp nag yàlla rocc ko ci yow nga nekk naa fekk yàlla na ci yàlla mosul kon moom mooy ñaareel juróom-ñaar laa la waxoon ñaar laa waxaale mu des ñaar juróom waaw wasaalisu ñetteel bi mooy bi niyati doonal qasdi loolu mooy lan yaani yanwi bi qalbihi an ya'mala bi taati wal xayraati waaye wala yaqsudu bi nafsihi yow yéen a nga sa xol bi ne man de bëgg naa def lu baax bëgg naa julli bëgg naa war waaye la man daal faa ko mënut ñu bëri loolu la ñuy wax di man de bëgg naa julli waaye faa ko mënut xaw ma lan la damay dem bëgg koo def rek mais dafañu may téye teewuñ la sa bakkan ko topp xeexal ak moom dama julli ji loolu mooy dëgg sa bakkan bii képp nga topp
kenn teewul la ndax seytaane ragal na yàlla ba nga xam ne boo tuddee baatu yàlla wala yunti bi rek bu la jegoon daw na te ñun ñu ngi tudd yàlla laay laay laa yaa ngi koy wax chaque jour da nga ko wax te seytaane ñi mu wut yàlla maanaam ñi mu wut yàlla mooy ñi mu wut koo xam ne mu ngi tudd yàlla loolu laa bëgg wax seytaane moom kàccoor la ku ne xam ne ñoom yàlla tax muy def bi may def waaye maanaam waxin la maanaam ñi mu wut ko tudd yàlla boo ko bu ko déggee rek day daw bëgg naa julli waaye man faa ko mënut yaa ko tay de mën ko bakkan képp nga topp ak bànneex ak àdduna ñu tënkee ko woon na shahada nun gi mooy nafsu sat gi mooy seytaane siin gi mooy seytaane kon xë gi mooy hawa del gi mooy dunya ñeenti ñii ku leen moytu da nga yàq da nga sànq da nga perte doo am fii dara doo am fee dara boo nga yàq nun gi wax naa ne mooy dunya àdduna ku ci xoptal dem ci waaye di nga àdduna baax na de waaye xam la ko it baax na nag ndax ñaaral yow gisoo ko xamante ni dafa mën a jàmm yàlla lool commencé mos dara rek fuuy mais ni moom nañu bu doon nañu du leen nuyu buñ ko nuyu mu joxe ci di baaraam te bëgg dama jaam foon dara moo dàqoon jàmm yàlla ñëpp fi ni fuuy na xam baax na de waaye bu ngeen ñaan bu ngeen ñaanloo te am ñaanlu leen xam moom boo xam ne du leen xiir ci mbiram seytaane ñaan fay mat yàlla moo gën a xam lu baax waaye fa maandu ni nga ko ñaanee rek lay maye ñaan fay mat boo ñaan na leer naññi booy wax nag sa naqar mën nga ko tënk rek moom mais bu dee ñaan la na tasaaroo tegal yax bi toj ko ba mbokk ru mbax yàlla xam ne kii ka lii la bëgg bu ko defee ñaan ki complet dana ñëw loolu insha allahu taala xam naa ñiy toog programme bi tas moom ñeenaa leen ñun mo seen aajo bi moom balaa ji doon mu tàkk jëppel lay def foofu maa ko wax teg ko ci maqaamam si delaaju ma ndaw nag sama sang bi maam sëriñ bi képp ci laa ko teguma ko ci fen fudul ci Seydi Alaaji ma ndaw xut bu xaw su borom jamono waaye kooku su ma si duggee damay lab ok insha allah mooy tëj jotaay waaw may woon ci ñetteel bi moo tax mu ne kooku lam tan faaw niyatu shay'an yéenam googu mu yéene def lu baax du ko jëriñ dara waaw waraa joxo ñeenteel bi ci lañ ne mooy bi du'a yi doonal jahdi loolu mooy yad'u Allah ta'ala an yuwaffiqahu lil xayri waaye wala yajtahidu yow yaa ngi ñaan yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga mu dëppaleeg mbaax yàlla nga ma def ma nekk koo xam ne damay mën a julli mën a xoor mën a nangam te góorgóorlu defoo benn effort fii ngay toog ñu noddu ci jàkka ji nga jël sa tànkee teglante te téléphone de WhatsApp rek naan booy maxi bi nangam wala lamb ji noo ko gisee wala ay li ñuy kartaan noonu waaw yàlla bu mu ko xam kon boo bëggee yàlla dëppale laal bu baax da ngay xeñtu lu baax li ngeen def ne nag xeñtu lu baax la jël seen alal tantal sii de laaju ma ndaw ne moom ngeen sant loolu la moo gën a nekk lu baax ma de xaw ma man moom xaw ma ko de yàlla waaw yenn ci yoon wi de wàccu leen de te sañu mandoo daana wax ne li ngeen indi ci man moo gën a wóor li ngeen denc ci seen waxande yi waaw loolu daan wax li ngeen indi ci man di ma ko jox loolu moo gën a wóor téeméeri junni yoon li ngeen denc ci seen waxande yi lañ denc ci taaru gaal yeeg seen ruq-ruqaan yëpp li ñëw ci sañu mandaw loolu moo gën a wóor moo gën a am sécurité sañu mandaw lu ko tàbbi ci loxo mi am na sécurité fayor googu du yàq du sànq même boo defoon lu ko yàq sax parce que kim tàbbi ci loxo moo tax xut xawsu la waaw kooku su bëggee yàlla bi sañu mandaw
waaye génn tam bi waaw moom lay tëjee bu loolu yàkkam bi danaa si ñëw incha allah kon war naa la ñeenteel bi waaw ci laa ne ñeenteel bi ci laa ne moo tax mu ne lam yanfa'u du'a'u shay'an wa yanbaghi lahu an yajtahida li yuwaffiqahu Allahu ta'ala maanaam yàlla na kay ci jàmm bi nga xam ne bëgg na yàlla teg ko ci yoon bu baax mu góorgóorlu jéem a baax jéem a jub kama qaala Allahu ta'ala wallazina jahadu fiina comme ni ko yàlla waxee ci alquran wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin te suuratu Ankabut ay 69 yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jihaad di xeexal seen bakkan di xeexal seen bànneex di xeexal àdduna ngir tegee ci yoon bu baax yàlla nee na ñooñu man yàlla danaa leen teg ci yoon bu baax mooy la nahdiyannahum subulana danaa leen teg ci yoon bu baax yoon bu ma gërëm man yàlla ndax wa inna Allaha la ma'al muhsinin man yàlla maa ngi ànd ak way rafetal yi te képp kuy xenc yoonu mbaax yaa ngi rafetal yàlla ne na ñooñu du ma leen seetaan dama leen di protéger dama leen di dimbale ba seytaan du am ci ñoom cër loolu mooy ñeenteel wal xaamis juróomeel bi mooy bil istighfar doona nadam yaani yaqulu astaghfirullah waaye wala yandumu ala ma kaana minhu mina zunub yow da nga njaaloo léegi wala nga fen léegi wala def nga lu neexul yàlla léegi ñëw tiit xam ne yow def nga lu neexul yàlla nga dégg ko astaghfirullah yàlla baal ma di jéggul teew rëccoo bàkkaat bi nga def léegi nii rëccoo maanaam naqalu woo ko soxol bi istighfar gu ngay def du lu jëriñ dara tuub balaa nangu foofu ñetti saat yi dajee bare surul tawba di ca lax dani salaasatun an nadamu an nadamu waaw da ngay yéene bàyyi bakkaat bi da ngay bàyyi mooy yàlla ga waaye tub goo xam ne yéen woo bàyyi bakkaat pare pour bàyyi ko boo waxee astafurlah génnaat gisaa beneen waaw muy noonu loolu baaxul suñ bi annadamu ala ma faata wa niyatu allah yahuda ila sanbi wa tarkul maxsiyata fii saatiha noonu la ko lax dari waxee dama na xool ndax fi am nañu xam lax dem de waaye mel na gaa yi jàmbaa lañ ko tawarkal kon tuub balaa wér foog ñetti saat yi dana daje mooy da nga rëccu bakkaat bi nga def da nga yéene ne yow bakkaat bi sa giir dund doo ci dellu doo ko defati mukk da nga bàyyi mooy yàlla gi si saasi ñett yi mooy dajee surtout mën a nangu sima doon nee na wa tawbatun sayyaatun li muqini sababuha mahabbatun li mumini Seydi Alaaji Man Ndaw mu ne tuub boo xamante ni tuub gu wér la tuub gu yàlla nangu la sabab bi tax yàlla nangu tuub bi mooy mahabbatun li mumini da ngay bëgg jullit ñëpp doo bañ kenn maanaam nit duñ ko bañ déedéet doomu aadama amoo droit bañ ko parce que soo ko bañee bañ nga sa bopp ndax nit la yow waaye jikkoom ji ngay bañ maanaam jëf yu bon yi muy def moom ngay bañ wa tubqidul abaala kalees yaani waaye
laa saatuhu taahiratul arkaan suñu xondaw kooku kenn yi la ñu ne kenn mooy seen kenn waaw dégg moo tax bala ngaa tuub yàlla nangu tuub bi dafay ànd nga rëccu bakkaar bi nga def waaye boo rëccu bakkaar bi nga def lam yanfa'uhu istighfar shay'an maanaam yaani bi xayri nadaama istighfar boo xam ne àndut ak rëccu istighfar gi du la jëriñ dara moo juróomeel bi wasaadis juróom-ñaareel bi mooy bil alaaniyati doona sarirati doona bëri na moom mooy yaani yaslahu umuruhu fil alaaniya waaye wala yaslaha fi sirri mooy yow boo toogee nit ñi di wane mbaax di wane sell gu mat sëkk di wane ragal yàlla boo tëjee sa nekk ci yaataay yu bekk saatagaay waaw boo nee ci nit ñi di wane maa baax maa jub maa séré fekk yaa gën a immature ko immature waaw lu bëri na loolu ku ci ne lam tanfa'uhu alaaniyatuhu shay'an li may wan nit ñi ci saay du ko jëriñ dara wasaabeex juróom-ñeenteel ci laa mooy lan bil kaddi doonal ixlaas mooy li may waxtaane mooy ixlaas loolu mooy lan yaani yajtahidu fi taa'ati waaye wala takunu a'maluhu xaalisatun li wajhillahi tabaraka wa taala lu yaa ngi góorgóorlu de naam jullikat nga wax dëgg yàlla koor kan nga waxkat lu baax nga fu mbokk di tase doo ko fekkee kuy def la bon ba nga gis ko da nga ko ci génnee waaye lépp rek ngir bëgg nañu ne moom kay nangam amuñu fi ñu bëgg loolu man nit ñi loo bëgg ñu taggal la nit ñi ñooy kan nit ñi seen tagg lu mu laay jëriñ lu mu laay wàññi nit ñi moomuñu xàjjana moomuñu sawara fayuñ kenn mun laa yokk mun laa aleer loolu leen toppee toppal yàlla nit da ngay am bopp xam sa cosaan xam fi nga boo xam ki la bindi xam principe yi tax mu bind la nga ne ci lim bëgg yow defal dëgg rek ku bëgg moo xam ku bëggut affaire am la man lu lay dund man xool ma ku bëgg ku kontaan sama yoon ci meral ba waaw sama yoon ci doo ma dóor bi man lu lay dund booy def da ngay def ngir jëmi Allahu bul def ngir mi def buñ la xasee tay suba dañ la tàgg bànn suso ba léegi gisoo ko ne ci dëgg delloo gannaaw masam moo koy kanam nga jëm kay kanam kon ne ci dëgg ndax dëgg mooy ñàkk te mooy mujj alxaqu saabit waaw moom mu ne lam tanfa'uhu a'maaluhu bi xayri ixlaasin yakunu zalika ixtiraaran minhu bi nafsihi mu ne kooku la may def noonu maanaam dafay waroon teg bakkanam dafay waroon teg boppam waaw ku ñuy wax abi saalih wax na ne jaa rajulun ila nabi sallallahu taala alayhi wa sallam muy dafa am benn waaye bu mos a ñëw ci sargam sanga yi sayyiduna muhammad fa qaal mu wax ko nag ya rasulullah inni a'malul amal fa asarrahu man de damaa jëf ju baax joo xam ne ba mu koy jëf dama ko nëbboon bëgg ma nit ñi teg ko bët di jàpp ne ngi sël waaye gannaaw ko fa yatloo alay jëf ji feeñ dama ko nëbboon moom jëf ji waaye mujj naa feeñ nag ne dàng ne bëjëg bi mu feeñee nag fa yox jiboon yi saalika ma yemu ci jëf ji feeñ gi mu feeñ taman feeñu la moo ko faagu nëbboon mu jaaxal ma lool xamul ko feeñal waaye nag aliya fii ajarun
ndax man yàlla dana ma fay man yonent bi yow yonent bi ndax man yàlla dana ma fay yonent bi na ko laka fii ajru sirri wa ajrul alaaniya yàlla dana la fay ñaari payoor bi nga nëbb jëf ji ak payoor bi jëf bi feeñ te feeñ gi mu feeñ duur yaa ko feeñal waaye na ma defu yàlla moo ko feeñal loolu mooy lan mooy annahu yatlawu ala amalihi wa yuqtadi bihi falahu ajraani ajru li amalihi wa ajru li iqtidaai bihi maanaam moom dafa jëf-jëf nëbb jëf ji mujjee feeñ loolu jaaxal ko mu ñëw ci yonent bi di ko laaj nu ko na mun ko yonent bi man ndax man yàlla dana ma fay yonent bi ne ko yàlla dana la fay ñaaree payoor nëbb gi mu ko nëbb dana la ci fay feeñ gi mu feeñ dana la ci fay bi maanaam feeñ gi mu feeñ te nit ñi roy ko boo defee jëf ju baax ku la ci roy am nga ci tiyaabo ji waaw kama qaala rasulullahi man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amala biha ila yawm alqiyam comme ni ko rasulullahi waxee ci hadis ne képp koo xamante ni dafa sos wala dafa créé jëf ju baax yonent bi nee na kooku yàlla dana ko fay ak képp koo xamante ni roy na ko ci jëf ju baax jooju maam da nga am sa payoor bopp ku la ci roy itam nga am ñu fay la ci mu ngi noonu yow dégg nga li may wax tabarka moo xam ne man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruha wa wisru man amal biha ila yawm alqiyama ba tey it boo defee bàkkaar bu dee yow tey dëkk bi yaa ci njëkk a jaar wala yaa ci njëkk a sàcc wala yaa ci njëkk a tasug mbokk képp ku la ci roy da nga am bàkkaar ci li nga def de waaye képp ku la ci roy itam da nga am bàkkaar waaw comme tey boo defee lu baax rek ku la ci roy nga am ci tiyaabo ja boo defee lu bon tamit ku la ci roy nga am ci tiyaabo ja kon def lu baax moo am solo moo tax bi ku ñuy ñëwee ne conférence lañ bëgg looy fayee ko ma leen fayee ko ma dërëm tous fayee ko ma soo maam laay liggéey ci dara ju ma ndaw fu ma ne doo danaa ñëw Abdoulaye yegg na le laa la waxoon wala wax ma la woon ok alhamdulilah Abdoulaye bun Mubarak wax na ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadiis ne innal malaikatu yarfa'una amalu abdin min ibadillahi mu ne malaaka yi jaam dana jëf ju mag jëf ju rëy malaaka yi du ko yëm fa yaksirunahu ñuy bëril jëf ji ñoom malaaka yi wa yazkurunahu ñuy sellal jëf ji hatta yantahu bihi ila haythu sha Allah min sultaani dañ koy sellal di ko màggal bañ jëm fi nga xam ne yàlla namm na ñooyam foofu ci màggal ñooyam fa ba pare nag fa yuha Allahu ilayhim yàlla wax ak ñoom ne leen innakum habisatun ala amali abdi wa ana raqib ala ma fi nafsi mu ne yéen malaaka yi sama jëfu jaam bi yéen a ngi koy yéem rek di ko màggal di pugguroo jëf ji jàppale lim jëf baax na yàlla ne leen wa ana raqib man yàlla may raqib mooy kii teewlu jaam bi ki koy fuglu te li ñuy def ni yàlla mu ñuy fuglu yàlla dafay fuglu sax bàyyi fuglu xol yi wa rabbuna hawaajisu damaayiri yaxlamuha harakatul xawaatiri Seydi Alaaji ma ndaw xol yi li mooy yar gene li mooy xalaat yàlla xam na ko yaxlamu sirra wa axfa alimun bi saati sudur dara wumpul ko yàlla nee na yéen a ngi tagg sama jàmbi rek ngir jëf gi mu jëf te man yàlla xam naa li na ci sama jàmbi yàlla ne leen inna abdi haza lam yaxlus li amalahu
jàmbi jëfam ji ngeen ne tagg di ko naw yëpp sellut ngir man jëfut ko ngir man yàlla jox autorisation malaaka yi ne leen faktubuhu fi sijjiin kii neen ko tamponné ci dossier ñu jëm safara sijjiin fa la jëm kii gërëm moo jëfam ndax jëf ji sellul ngir man ba tey yonent bi ne malaaka yi wa yas'aduuna bi amali abdin jaam dana jëf it benn jëf wala ay jëf wala benn jëf sax malaaka yi di ko xeeb fa yastaqilluunahu ñuy xeeb jëf ji wa yaxtaqiruunahu wala fa yastaqilluunahu ñuy sàkkoo néewal jëf ji wa yaxtaqiruunahu ñuy xeeb jëf ji hatta yantahu bi ilaa insha allah kombale rek min sultaan yi fo yow laahu ilam yàlla wax ko ñoom bi ma naan nit dana jël benn tàndarma joxe ko ngir yàlla wala benn 100 francs joxe ko ngir yàlla mbaa benn dërëm sax joxe ko ngir yàlla subhaanahu wa taala kay joxe ay millions te yàlla taxu nga xool na seen différence bi dul ma wax la nu may mel léegi nag waa ji dafa jëf benn jëf bu xeebu bu ndaw malaaka yi di xeeb jëf ji di ko néewal naan daa kii di laa jëfal yàlla waaye kii moo sàggan waaye lu ànduna jox lu bëri fa yuwallaahu ilayhim yàlla waxoo ñoom ne leen innakum haafisuuna ala amali abdi wa ana raqib kombale rek ala ma fi nafsi yàlla ne leen yéen malaaka yi yéen ngi wuti sama jaam bi rek di xeeb jëfam ji rek di ko néewal rek waaye yàlla man yàlla xam naa li ne sama jaam bi mooy lan yàlla ne inna abdi haza axlusu lii amalahu mu ne sama jaam bi jëfam ji ngeen di xeeb dafa sell ngir man maanaam dafa jëf-jëf ji ngir man benn tàndama bi mu joxe exemple la rek daf ko def ngir man kii ngeen di réer jëfam milliards yi mu joxe wala millions yi mu joxe wala junni yi mu joxe wala ñaari junni yi mu joxe ngisal moo ko ci dugal yàlla ne benn dërëm bi moo ma gënal téeméeri milliards yoo xamante ni ngisal moo ko lal yàlla ne faktubuhu fil illiyin jàmm bi ne ngeen ko def ci dossier ñi nga xam ne illiyin na leen jëm àjjana Ixlaas dafa jafe ndax benn jëf bu baax rek laa wax yóbbu na laa àjjana képp kese yóbbu na laa àjjana benn jëf bu baax kese mën na far sama wala mbàkkaar nga dem àjjana moo tax yóbbu képp ku koy def rek yàlla moo la dimbali subhaanahu wa taala amiin yaa moo tax mu ne fa fi haazal qabru dalilun ala anna qalilul amal iza kaana li wajhi llaahi taala xayrun min al kasiri li xayri wajhi llaahi taala maanaam jëf joo xamante ni dafa néew moo gën fuuf jëf joo xamante ni dafa bëri te yàlla taxu jëf bu néewee te yàlla tax moo ëpp doole téeméeri junni yoon ndax loo tax fa inna llaaha yudaa'ifuhu bi fadlihi yàlla jëf ci da koy ful man jaa bil hasana falahu asru amsaaliha wa man jaa bis sayyi'a falaa yujzaa illaa bi misliha boo defee benn bu baax yàlla da koy ful teg la ci fukk ak bu baax ba nga defoon muy 11 boo defee fukk mu fay téeméer nga def téeméer mu fay la junne tout le temps yàlla fa lay raw waaw toolu yow mukk parce que moto yow ni muy defee ak nee defee bokkuñ moo tax yàlla wax ci alxuraan ne wa in taku hasanatan yudaa'ifuhaa wa yu'ti min ladunhu ajran aziiman ci suuratu Nisaa ay 40 yàlla nee na jàmm bi bu fekkee dafa jëf benn jëf bu baax danaa ko jox loo xam ne maanaam xemutul jëfam jooju moom danaa ko fulal jëf ci kàttan danaa ko ful ba jëf ci bëri mu nekk payoram waaye wa amal kasiiru izaa lam yakun li wajhi llaahi taala falaa sawaabu la jëf lu mu bëri bu yàlla taxut yàqule nga te ko wama waaw jahannam safar la jëm te kanaa xamoo ne kii jëf te yàlla tax yàlla da koy bëgg kii jëf te yàlla tax
koo yàlla du koy bëgg parce que yàlla dafay yëg ni kii faale na ma moo tax yàlla daf koy bëgg da koy boole ci boppam waaw daf koy bëgg waaw moo tax yonent bi wax ci hadis ne hadis bi Abi Hurayra moo ko nettali mu tu yonent bi nee na inna allaha taala iza ahabba abdan qaala li jibril inni ahabbu fulanan fa ahibbuhu yàlla su bëggee jaamam dafay wax jibril na ko jibril man de diw doomi diw bëgg naa ko bëgg ko yow jibril bu yàlla bëggee jaamam malaaka mu ñuy wax jibril waaye wax na ko jibril man de sama jaam sàngam bëgg naa ko de sopp naa ko lool neex na ma de ni ma doxalee neex na ma bëgg ko yow jibril bu ko yàlla wax jibril rek si saa si rek jibril moom fa ay boobu fa koy bëgg moom fa yaqulu jibril li ahli samaay ne leen inna rabbakum yuhibbu fulanan fa ahibbuhu jibril yàlla wax naa ak moom jibril wax ak yeneen malaaka yi dana ne yéen malaaka yi seen borom de bëgg na diw doomi diw dëkk ci dëkkam sàngam yéen it bëgg leen ko waay malaaka yi bëgg ko gannaaw bu ko malaaka yi bëggee nag fa yu dama lool qubul fil ardi yàlla wàccee ci kaw suuf si yàlla wàcceel ko qubul maanaam yàlla roof ci xoli jaam yàlla yi ñëpp bëgg ko ci gàttal mooy qubul mooy ñëpp bëgg la ñëpp lay bëgg ah dala tuddee doom rek ah dala tuddee cant rek comme ça ñoo ma ndaw tey moo leen tuddee cant gi ah dala siyaare dala màggal ndax yàlla moo la njëkk bëgg moo tax suñu ma ndaw yàlla moo ko njëkk bëgg ñun bala ñu ko bëgg yàlla moo ko njëkk bëgg bu pare jox ndigal jibril na ko bëggal Seydi Alaaji ma ndaw ndax man bëgg naa ko man yàlla wax jibril na ko waxal malaaka yi na leen nañ bëgg Seydi Alaaji ma ndaw doorool dogal nag ci suuf si mbindeef yi fi ne yëpp bëgg Seydi Alaaji ma ndaw mboolem mbindeef mu ne ci suuf rek bëgg na Mawlana Seydi Alaaji ma ndaw ku ko bëggu rek ku na ma texee di nga ku na ma sànku nga ku na ma yàqu nga ku na ma perte nga ba tey itam yàlla su bañee jaam comme nii rek lay jaar fii rek lay jaar comme sawaan ba rek kon yàlla moo njëkk bëgg xutbu xawsu Seydi Alaaji ma ndaw kon mu ngi guddi ma tëj waxtaan bi tëjee ko ci Seydi Alaaji ma ndaw ndax mooy borom cant gi moom lañuy sant moom Seydi Alaaji ma ndaw sama sang bi nee naa leen man maay jaamu maam sëriñ bi loolu ku ragal du ko wax de loolu ku ragal du ko wax de ku gëmul sañu ma ndaw du ko wax de ku amul ngëm-ngëm du ko wax de te man sax xamu sa fan laa ko jëlee dafa jékki-jékki rek ñëw sama xel mi foro bu ma isaati rek def ci sëriñ Moustapha Ndaw jaamu maam sëriñ bi boo demee sax sama compte sax loolu laa bindee sëriñ Moustapha Ndaw jaamu maam sëriñ bi li tax mooy dama ko bëgg dama ko gëm dama ko yaakaar dama ko wóolu moom Seydi Alaaji ma ndaw waaye nag dama xam lim doon xaw ma léppam nag man góor laa ne ko faw de bu ma nee baadoo la de sa yoon li ma defal danga ko wax de yàlla na maa dimbale de borom daaw yàlla na maa sagal de soxla bu mu nit gàcc ba mu ko xaar barke yàlla na dëgg la soxla bu mu nit gàcc nag laa lu mu rëy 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 su ma ko xaar sa ñoom ndaw yàlla na ndax lu ma gëm la moo tax nit ne lii nga moo laa jëriñ dama ne nañ gën a xam Seydi Alaaji Mandaw mooy kan nañ gën a jox gëdd Seydi Alaaji Mandaw gis nga sëriñ piir ñu la ko yàlla may boo ko waxee naa foo ko faree tax dëgg laay wax loolu mooy dëgg tekkiwul nag keneen du sëriñ de mais ñu la ñu am xam nañ ko
kooku xutbu la borom jamono la xalifa bi yonent bi sëñ Omar Ndaw ku yàlla faale la ku Rasulullaay faale la ku yàlla faale sëriñ am nañ sëriñ boo xam ne kenn yaru ko ku dul Seydunaa Muhammad bu ñu leen laajee seen sëriñ bi kuy sëriñam ne leen Seydunaa Muhammad mooy sëriñam lii man maa leen ko wax te danaa ko lay ngeen dégg moom leer nañ ci mbindum Seydi Alaaji Mandaw borom daaw nee na wa rabba abdak yaa rahmaanu saa adabin bi yadihi bika yaa raqibu yaa allahu borom daaru nee na man ki ma defal tarbiya ba ma xam yàlla xam rasulullah yi mooy Seydi Wujud salaay salaam moom la yàlla jox ndigal na ko yonent bi demal gindi sa ñoom ndaw demal tarbiya ko demal xamal ma ko man yàlla te ki la tarbiya kay moo laa jox ndigal ngay tarbiya jaamu yàlla yi te yow su ma la tarbiya woon maa laa jox ndigal ne la tarbiyal diw moo tax ma doon képp kum tarbiya yonent bi salaay salaam moo ko jox ndigal moo ko bindi man nu ma ko waxal loo xamante ni waxu ko déedéet war a baax dakk la wax déedéet waatinaa rabbi aswaaqan wa tarbiyatan min isni bika yaa roofu mu ne man tarbi gi may tarbi sama taalibe yi Abdou Salaam Gueye li ma ko nandal alay Sëriñ Touré li ma ko nandal alay Babou Sakho li ma ko nandal ba mu xadami daj kap mais loolu ci ndigalu Seydunaa Muhammad la bàyyee ko koo xam ne yonent moo laa jox ndigal nag kooku mën naa topp du jum du jaawale li tax mooy dafa nekk xalifa Seydunaa Muhammad dafa wutu yàlla wutu Seydunaa Muhammad gars yi dañuy wax naan 50 ans waaye man 50 ans yi sax man waaw ni mu ko wutoo kenn mënu ko wax dafa ci toog ba doyal te ba day sam mu ngi ci man loolu laa gëm kenn yaroo ko ku du yonent bi may baasin jege na leen fii la dëkk kii manaay moo ne gars yi laaj sëriñ bi moom fu mu sosoo yónneen bay sëriñam kat te moo yoon mi dem kii demoon fenn ci yaar xamut bàyyi kenn nabi moo ko yar may ko li mu am mu ne ñi ñuy tànn féetoo da leen xaajale wari da leen may index maanaam jotuñ doo jorop jotuñ doo joru Seydi Alaaji Mandaw mu ne wasan ngeen ne seet ak borom mboole yi wuti rek étage dara jag dërëm loolu duñ ko toppee sëriñ duñ ko toppee mu rafet wala oto bu rafet wala kër gu rafet sëriñ yàlla lañ koy toppee ak rasulullah yi dangay ñëw jébbal ko sa xol bi jébbal ko sa róo gi mu naan la ba nga feet dal nga xam yàlla xam rasulullah xam yi melo saaliwu ku la gis naw la lu mooy ndamal sëriñ mën daan wax ne sëriñ ci xol la ne diggante yàlla ak jaam sëriñ du ni di la topp déedéet mu ne sëriñ ci xol la ne connexion la booy connecté ci Allah subhanahu wa taala mu lay dóor ay mbir ci sa xol bi nga koy yëg di ko sentir di ko nampal jaamu yàlla yi ci daay ma noonu nag nu ne xam ne doo ko yàlla nu ne am na taale boo xam ne sax ci baaramu tànkam la ko xam ne yàlla toog nii da ko siyaare rek sëñ bi juñu ko mu seex baaram bi dina am si gi fee teg tam wulu mu awlin wala axirin gis nga maanaam dama toll foo xam ne ci yàlla dara du la jëfee dara loolu bëgg rek yàlla fa naan bëgg naa si woon daan na xool nit ñi xool rek mu fees tepp ak yàlla tarbiya xaas da ko daan def da nga naan ñëw mu xool nga fees tepp ak allahu nekk arif bi lay kamit wan na mag ñi lu ne ku mel ni nag boo ko amee da nga koy xam boo ko xamee soo ko mën a gëm boo ko gëmee soo ko mën a jëfal man nag xam naa ko gëm naa ko te maa ngi koo jëfal te du mu ci aleer du mu ci delloo gannaaw
kon kontaan naa waa Sorom bëgg naa ci yéen daayira Asfiyahi bëgg naa ci yéen wane ngeen ne Sëñ Omar Ndaw jaral na leen ndax lii ku xool xam ne Sëñ Omar Ndaw jaral na leen te ay gune kese ñoo ko seq dëgg la nag mag ñi ñoo leen gunge waaye yéen gune seen xalaat mu rafet ci li sosoo di leen wax nag sëriñ moom nii kese la nii la ñu ànd ak moom sëriñ moom duñ ko mbokkoo duñ ko nijaayoo duñ ko baayoo duñ ko doomoo ñaq ñuqi képp moo laa jëriñ du leneen ku leen wax leen mu leen a sànq man na sànku ma leen faa bëgg ngeen jëriñu bi nu gëmee baax bi nu gëm baax waaye man dëgg naa ko wax ok képp moo leen di jëriñ te yéen nga ñaq yi di nga ñuqi li ñaq la ñuqi la ndax li seen alal kon seen cedd gi ngeen yëg ne Sëñ Omar Ndaw nangu na ko man ni mu bëggee Seydi Hadji Mandaw gëm naa ne du ma toog jotaay Sëñ Omar Ndaw boo xam ne Sëñ Omar Ndaw nanguwul ko man sama ngëm-ngëm romb na foofu maam sëñ bi rek laay nooyee sama xol moo ci ne man dama naan wét ci néeg di jooy di ñaan yàlla ngir lan na ma boole ci ñuy xidmaal Seydi Hadji Mandaw xidma goo xam ne xidma spécial la nag laa wax maanaam xidma goo xam ne bu mu ci tolloo kenn nga xam ne histoire du koy bindi taarix ci kër Sëñ Omar Ndaw loolu wér naa miraran ay yoon di jooy di ñaan yàlla loolu ba sama yëri tooy xepp damay tëdd bu guddi sax ma jóg rek yuuxu turam mi ndax su ma xalaatee li ma defal ak li ma jëriñ ak li ma dimbalee dama naan dëgg kii mënuma ko fay li ma mën mooy liggéeyal ko ba xëy dee te maa ngi ci man li may jëmal Seydi Hadji Mandaw man moom laa gën a wóolu ci jullee goor yi waxuma nag jullee goor baaxu déedéet baax na de ndax maa ngi koy def lii programme booy la du programme bu ndaw de ndax Sëñ Omar Ndaw duñ ko tuddee lu ndaw déedéet borom daal duñ ko tuddee lu ndaw lu ko tuddee rek lu rëy laay ne ndax moom kabir la kabir fu taan kay jàng ngeen ko ba sonn wala kabir fu tooyi biib saari masa ribina àndal xaliqati kooku kabir la nañ gën a xamante ñu ne mooy kan kooku liggéeyam romb na fii gis nga ñaamul sëriñ ku dul Rasulullahi Seydi Hadji Mandaw mooy seen imam am na kuréel goo xam ne ci law la yaay kenn du seen kilifa ku dul Rasulullahi dama ne kuréel googu fukki góor la ak benn Sëñ Omar Ndaw mooy seen imam waaw kuréel googu la ñu woowee ak lu lax moo ñu yàlla xaasal ci biir lawlu yaaw yi alay baaw sax woy na ko alay baax sax woy na ko gaa yi amul sëriñ ku du yónent bi yaa seen imam ajaban li rabbi yaay seen imaamu ajaban li rabbi gaa yi amul sëriñ ku dul yónent bi yaay seen imaamu ajaban li rabbi ndaw demoo si bàyyi kenn naan ko aslamtu nabi la yartali dul felamtu gaa yi amul sëriñ bi ku du yónent bi borom daara seen imam tolloon na foo xam ne mi def mënul koo boot ku naan waliyu nga waliyu mën na boot ci Seydi Hadji Mandaw boo ko bootee sa ndigli damm tolloon na foofu Sëñ Omar Ndaw moo doon mu daa wax ne sama diggante yàlla mi def jaaroo fa kenn jaaroo fa illa Seydina Muhammad képp moo fa jaar ci moom laa jox li rabbi tawasaltu bi xayri bariyatin ilay sakawtu dura fi kulli maayili
wa anta shafi'i yawma la shafaatin wa anta muqisi fi tabiati jaahidi ki ngeen am dama ne yonent bi mooy sëriñam bu ñu leen laajee ki nga am kuy sëriñam ne la yonent bi la bu ñu leen bëgg tiñal wala ma téléphone ma lay leen maa leen ko wax ba cour de la man mën naa ko lay kon maam sëriñ bi dafa beru nañ ko ber bu ñu bëggee jëriñu maam sëriñ bi dafa wéet nañ ko wéetal bu ñu bëggee jëriñu gis nga taalibe sëriñam mooy escalier yam kem fi mu ko teg rek kem foofu la yegg yantafiu taalibu bil matlubi bi qadri rafi cheikhi bil qulubi kem fi nga teg sa sëriñ foofu ngaa yegg yow kon guddi na mel na une heure mooy na waaw lu neex du doy waaw lu neex du doy waaye comme ñu ngi ñaan yàlla fan ñaan fekkee déwén dana am bu déwénee rek ñu ñëw fi ñeemuñu rek mottali ko mu dem suñu doom moom du jeex bu ñu wax fi bu suba du jeexal daan na wax ma ñi ne lépp lu ngeen wax ci man lu yaay yàlla yaay yonent bi mu ne dëgg la wax leen ko mu ne bu leen wax bu ngeen da wax leen lu leen neex ci man ba mu des Omar Ndaw yàlla la Omar Ndaw yonent la mu ne gannaaw yàlla ak yonent bi lépp lu nit di dox doonaa ko mën Omar Ndaw nit ndaw mu ne man maay nit ndaw Omar Ndaw ci waaw ko bar bu ko déwutoon Omar Ndaw rek la sam Omar Ndaw képp Omar Ndaw la sam waaye foofu bàyyi moo tam ko ba déwén kon maa ngi sant maa ngi gërëm maa leen ñaanal yàlla seen aajo yi yàlla na ko yàlla faj seen muraado yi yàlla na mat fi ngeen jëm yàlla ngeen fa àgg yàlla bu leen kenn galang yàlla bu leen dara galang ci war may Seydi El Hadji Omar Ndaw jigéen ñi yàlla taxawu leen seen sëy yàlla na barki seen njaboot yàlla nañ barki seen kër yi yàlla na weex fur góor ñi yàlla dëgëral leen may leen kattan barkeel seen doom yi xewal gu saawan baawaan lew yàlla na ko fi yàlla wàccee barke bi wàq yàlla na fi des ci war may Seydi El Hadji Omar Ndaw barke Seydi Mamadou Mountakha Ndaw barke suma bàyyi suma sëriñ Seydi Mamadou Mokhtar allahumma salli ala sayyidina Muhammad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وكنت وليا يا لما لما آدم بين الماء وادنا مدى وكنت وليا يا لما لما آدم بين الماء وادنا مدى وكنت وليا يا لما لما وآدم بين الماء والدنيا مدى وكنت وليا بي يا لما لما وآدم بين